SMS salaamatan manager service. Sama nijaay dama ko mas a laaj ci diggante ñaari waat yi muy maandu ak rafet njort. mu ne ma maandu nag gor su gore moo koy def te amub yar. mu ne ma rafet njort nag boroom xel mu sell moo koy def. mu ne ma maandu boo déggee olof di ko wax mooy lu sa yoon nekkul, lépp lu sa yoon nekkul rek danga cay maandu. rafet njortu nag lu sa yoon nekk la waaye sam xel nga sellal ba rafet sam xel yow teg ko ca ngir bañ a indi leneen. mu ne ma su ma la doon jox tey tegtal, boo ñëwee ba àgg ci benn ruq nga fekk góor ak jigéen taxaw fa, guddi la wala bëccëg la wala waxtu mu mun a doon. mu ne nga romb leen nuyu sax seqoo kook ñoom ñu ngay waxtaan, mu ne rombal nga dem sa yoon. mu ne ki maandu bu leen rombee moom dina fexe ba maanaam nataal yooyu noonu nga xam ne gis na ko ci ñoom sax dina ko fexe raxas ci boppam, faxas ko cim xelam ba bu demee du am lum ci nettali wala boo ko laajoon mu ne gisuma leen. mu ne loolu mooy maandu. maandu kon mooy lu sa yoon nekkul, lépp lu sa yoon nekkul rek jàppal ne maandoo fu war. li ko wutaleeg rafet njortu nag, rafet njortu mooy yow nga tukki ñëw fekk sa néeg sa soxna nekk ci biir néeg bi moom ak sa rakk bu góor, yaa ngi dégg, nga ñëw guddi fekk courant demoon bay tàmbalee ñëwaat. mu ne nga dugg gis kee génnee ci wonog ba, kee di takk tubayam di waaj a tëri, nga jàpp ne ñii de moom defuñ dara. kee da doon dem tuuri ndox, kii da doon nelaw ci télé bi rek, xanaa courant moo coupé woon ñu ne la waaw. mu ne moo taxit diw de moom fii rek lay toog, moom daal mun ngaa tam boo nekkee ci kanam télé rek di nelaw. mu ne kooku xelam mu sell la jël bañ a indi dara. nekkul ne dara amul de, waxul loolu de, waxul loolu de, waaye dafa rafetal ndax loolu moom mbiram la moo tax mu dal di rafet xel rek noppi, sellum xel. kon kooku noonu yoonam a ngi ci, waaye dafa rafet njort. nit ñi nag dañuy ñëw gis nit mu taxaw ci benn ruq, xamuñ mag ak rakk la, xamuñ jabar ak jëkkër la, xamuñ lan la, ñu ne waaw diw de maa ngi ko fekk fee mu taxaw, waaw moom ak benn jigéen wala moom benn góor, xaw ma lu ñu fay def nag, waaye damaa maandu rek. déedéet, yow maandu boo maandu woon doo wax loolu. mbaa nga dégg mu ne damaa rafet njort rek moo tax. déedéet, yow loolu lu sa yoon nekku ci, loo ci rafetee njortu. rafet njortu kay mooy lu sa yoon nekk. maandu nag moom moo nekk loo xam ne sa yoon nekku ci, rafet njortu moo xam ne loolu sa yoon a ngi ci. kon diggante maandu ak rafet njortu, mu ne ñaar yooyu loolu moo dox seen diggante. bii gor su gore te amub yar moo koy def, bële boroom xel mu sell moo koy def. jërëjëf nijaay Modou Mbacke Mbengue borom dégg nga maam, yal na yàlla seddal say yax, amin.